amoon na benn bisu noflaay Yeesu di dem jaar ci ay tool yu ñor. taalibeem ya di fàq ay cëgg di leen boxam ci seeni loxo tey lekk. am ay pharisiens yu ne, lu tax ngeen di def lu jaaduwul ci bésu noflaay bi? Yeesu tontu leen ne, ndax jànguleen la Daawuda defoon ba mu xiifee moom ak ña mu àndaloon? xanaa yëguleen ni mu dugge woon ca kër yàlla ga, jël mburu ya ñu jébbal yàlla, lekk ca, jox ca ña mu àndaloon, fekk jaaduwul kenn lekk ko ku dul sëriñ si. Yeesu dellu ne leen, doomu nit ki mooy borom bisu noflaay bi. beneen bisu noflaay Yeesu dugg ca jàngu bi di fa jàngale. amoon na fa nit ku loxool ndeyjooram làggi. xutbakat yi ak farisiyen yi ñu ngi doon xool ba xam dina ko faj ci bésu noflaay bi, ngir ñu am lu ñu ko tuumaale. waaye Yeesu xam seen xalaat, daldi ne ku loxoom làggi, jógal taxaw ci kanamu ñépp. nit ka daldi jóg taxaw. Yeesu ne leen, ma laaj leen, lan moo jaadu nu def bisu noflaay bi, lu baax mbaa lu bon, nu musal nit mbaa nu lor nit? ci kaw loolu mu xool leen ñoom ñépp ba noppi ne nit ka, tàllalal sa loxo. mu tàllal ko, loxoom daldi wér péng. waaye nit ña mer ba fees di rabat pexe yu jëm ci Yeesu. te bés yooya Yeesu yéeg ca tund wa ngir ñaan. mu fanaan fa di ñaan ci yàlla. bi bët setee Yeesu woo taalibeem yi, tànn ci 12 tudde leen ay ndawam. Simon mi Yeesu tudde Piyeer, ak André mi bokk ak Piyeer ndey ak baay, Saak ak Yowaana, Filip ak Bartelemi, Màcc ak Tomaa, Saak doomu Alfe ak Simon mi bokk ci mbooloo ma ñu tudde ñi farlu ci moom seen réew, Yuda doomu Saak ak Yuda Iskariyo mi mujj a wor.